yàgg naa tuddi milliard yàgg tudd bërëb ne def na fa milliard ba ca kerek bi mu demee Tamba te boo demee Tamba da nga naan est-ce que fii million mos na fee jaar. waaye daal du ñu weddi waxam waaye moom la muy wax ak ñun li ñuy dund dafa wutee loolu moom bëgg neen mu xam ko. néeg bi may jaamoo suma borom ci situation boobu ma jël ci nit interview ci yow la njëkkee. dama ragal ne Macky Sall la xàmmeewut statistique ak réalité Sénégal ak réalité sénégalais yi. gis-gis moo ci am dama ragal ne président Macky Sall la ba tey Sénégal gi muy wax boog uutee na ak Sénégal bi ñu nekk ñun di ko dund. maa ngi koy xamal ne man maa ngi ci Sénégal goo xam ne de am na ñuy reer te du ñañ. maa ngi koy xamal ne maa ngi ci Sénégal goo xam ne njàng mi dafa sooxe. maa ngi koy xamal ne maa ngi ci Sénégal goo xam ne jaamu fi yàlla lu métti la. maa ngi koy xamal ne maa ngi ci Sénégal goo xam ne nit ñi wóoluwuñ justice ba. maa ngi koy xamal ne maa ngi ci Sénégal boo xam ne dafay doon danger nga nekk opposant surtout bu am doole te am tur. maa ngi koy xamal ne maa ngi ci Sénégal goo xam ne émergence bi am na ñu koy dégg di ko seetaan ci télé waaye gisuñ ko dunduñ ko. di ko ñaanal nag ci barke weeru koor wi la en tant que président yàlla na am ndam ndax bu ko amee rek réew mi am ko. yàlla na am jàmm bu ko amee réew mi am jàmm. waaye yàgg naa tuddi milliard yàgg tudd bërëb ne def na fa milliard ba ca kerek bi mu demee Tamba te boo demee Tamba da nga naan est-ce que fii million mos na fee jaar. ñun nag bokkuñ ci ñuy wax parce que opposant la ñu. xam nañ ne am na ci loolu Macky Sall la mënu ci dara. politique mondiale moo tourné noonu. njëg li suma maam daan jëndee xar bu suma bàyyi ko gën a seer maa gën a seer la suma bàyyi te suma doomay gën a seer. ñaar changé neen taarixu politique gu Sénégal. ku ñuy wax Macky Sall la mooy président bi ak ku ñuy wax Ousmane Sonko mooy président xol yi. Macky Sall leen dénk réew mi waaye yàlla ubbi xol yi def ci Sonko. ndaxte président bi gën a naqaree faral ci réewam mooy Macky. Macky Sall mu neex la da nga koy respecté wala nga ragal ko rek waaye yëpp Macky Sall la ci ginnaawam la waaye du ci kanamam. loolu njiitu réew la ko yàlla di may te may na ko ba mu doy. am na président yu rëy ci àddina Macky Sall sañ na leen a woo sans protocole te am na président yoo xam ne balaa ñuy wax téléphone dañ koy programmer plus de 30 jours Macky day message directement loolu diplomatie bu mu am la. mais tam lim changé mooy jàmmi Sénégal boo gisee mu am kaaraange mooy réew munoo am kaaraange lu dul sa frontière am kaaraange. Alpha Condé am na nu mu doon doxalee Guinée Ould Abdou Aziz am na nu mu doon doxalee Mauritanie. ka nekkoon Guinée am na nu mu doon doxalee Yaya Jammeh am na nu mu doon doxalee Macky Sall fexe na ci pexeem ak ndimbalu ñam àndal mu fekk si dogali yàlla ñoom ñëpp génn leen nekk président ña fa nekk mu téye leen nii. moo tax territoire du Sénégal la nga fa daan dégg dañ ko tiit déggatoo ko tiitatoo ko loolu daf ko réussir à 100%. mais côté infrastructure Macky da cee def lu bari waaye nag nit matul. bari na lu manqué le lim manqué le nag wax ko du fitna wax ko du contre ko justice bi na tëdd njaaxanaay développement na yokk ci réew mi ndaw ñi ne yëg seen bopp ñi koy jàppale na leen jàppale ñi ànd ak moom te nekkuñ ci dëgg na leen jéem a teg ci dëgg ndax kat alaysa allahu bi ahkamil hakimin Ousmane Sonko nag lim changé ci politique gu Sénégal mooy